bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiina wa maulana muhammad ibni abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ikhwatil kiram, ashaabal maali, saadatul ulama, ayyuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki te di déglu ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan yàlla nanu yàlla boole jéggal. yal na yàlla dolli faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoor yi te jéggale bakkaar yi. yàlla nu yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu làq ñu fa yàq yeggul. yàlla bu nu yàqu, yàlla bu nu yàqule. lu nu am yàlla nu am yàlla, lu nu ñàkkit yàlla nu am yàlla. yàlla nu yàlla gën a sàmmal boppam, yàlla nu yàlla gën a aaral boppam, yàlla nu yàlla gën a téel boppam bi jaay sayyidil wujud wa alami shuhud. yàlla nu yàlla boole ci jaamam yi mu gërëm, yàlla nu yàlla boole ci jaamam yi mu sopp, yàlla na yàlla boole ci jaamam yi mu mbaay yàlla, yàlla na yàlla boole ci jaamam yi mu dul topp dara bi jaay sayyidil wujud wa alami shuhud. li fii ñu fiy jóge yàlla bu nu waxati lu naqdi yàlla, yàlla bu nu fi defati lu naqdi yàlla. yàlla nga jubbanti sunu xol yi, xoos ko mu set wicc, génne ci nafiq ak siis ak fimisteg rambaaj, génneel ñu bëgg àddina, raxas ba mu set wicc virus yu bon yooyu nga xam ni mën na faagaagal nit digganteem ak boromam ba yàlla dootu lu jublu, dàqal ñu ak bokkaale yàlla ñol ak lu ne mel. yàlla nga faxas sunu xol ci gépp caaxaani àdduna ak bépp dajaleeg bëgg àddina, yàlla nga ciy génne bi jari seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. nga defal ñu ay leer, defal ñu liimaan, def ñu xol boo xamante ni saabir, xol buy muñ, xol buy wax dëgg, xol bu ragal yàlla, xol bu maandu. defal ñu xol bu mën a sellal, tàggat suñuy cër ba ñu man di la jaamu, di la sujjuutal na nga ko bëggee. nga boole ci jaam yi ngay puukare woo, jaam yi ngay sagoo ca kaw. yàlla nga nu ko defal bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, doole nag di ñaan sunu borom subhanahu wa taala yàlla na nu dimbali ndimbal lu landi ci coronavirus mii nga xam ni moo lëj le wit, kenn mën a la ko dara. àddina bi yëpp ñëpp ngi koy muslu, ñëpp di ko daw, muy ñuuxu nit ñi rek, ñu ngi ñuy ñuuxu rek. man corona man ñaan naa du ne def naa ko te dem noonu laa ci bari ay morom, waaye moom daal mi ngi nii rek. man daal corona mii, waaye nag yàlla yow yaa man lépp. day wane rek sa xarañ, wane tam sa maandute ci say jaam, wane sa sañ-sañ ci say jaam. leew nañ la doom, amul kenn ku defe ni libre nga sa diggante ak sa borom ba yàlla sañu laa teg dara, amul. moo tax lew googu ñu la lew nag ci la ñu xamee ni moo tax nga teg ñu lii, moo tax it nga indi fi kii. dund nañu fitna léegi mat juróomi weer ci àdduna bi yépp, ndax 2019 ak léegi la commencé régner moom koro. dëkk bu mu dugg ak lu ñu bari ngànnaay faalewu leen. armée nucléaire yaag bombe atomique yaag ana yooya yépp a ngeen nemm di nelaw. ginnaaw nit da doon defar lu faagaagal nit, yàlla yombalal ko nag faf. tey de mënoon ci ñu ne dara lañ ci mënul. yërëmtoo ak jooy yépp yàlla rek, yow rek la. yàlla ñu ngi lay ñaan nag nga rus ñu, teggil ñu ko ba mu set wicc ci àdduna bi. yàlla na fi jóg, yàlla na jeex balaa koor gi jeex. yàlla nga ko jeexal tàkk ci àdduna bi. yow bu la neexoon rek yaa ko wax sax, yow yaa ni innama amruka iza arata shay'an an taqula lahu kun fayakun. lépp loo bëgg mu nekk da nga naan loolu nekkal mu nekk na nga ko bëggee. loolu koy wér na. kon nag yàlla ñu ngi lay ñaan, yàlla na coronavirus mi jeex tàkk ci àdduna bi.
te nga tegtal ñu te nga toftal te ak wér toftal te jàmm feebar yi nga xam ne ñooy ay doomi ndeem di doomi baayam ku mel ne diabète ku mel ne cancer ñoom tension nu mu tëdd hépatique ak façon yooyu yëpp yàlla sunu maam yi xamuñu ko woon yàlla nga fi jële ñooñu ñun kat bis bu nekk saa wu ñu yewoo gis tànk bu ñu gën a jëmale àllaaxira waaye noo ngi gën di féeteerlu gën di dugg ci mbooy gi dan la xamul nag waaye adduna bi yow yaa na ma mu jeex de yow yaa na ma mu jeex waaye saa wu ñu yewoo rek gis ku nekk gis oto bi taxaw sa buntu kër jàpp ni moo la war a yóbbu te di nga ca dugg te jàppoon yow doo dem adduna day jeex waaye nag bëgguñu mu jeexee nii nag yàlla war a dee xam li lay war a rey loolu rek doy na fitna kon yàlla ñu ngi lay ñaan nga teggil nu ko na nga doon def metti woon na waaye baax na jékki-jékki rek jël kenn yóbbu jékki-jékki jël kenn yóbbu 1 an bu nga doon def moo gën ni coronavirus kat kenn ñemewu ko yàlla nga ko fi jële yàlla nga ko fi jële duñu tay duñu day mukk di la ñaan yàlla nga fi jële bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin bu loolu weesoo mbokk yi ñoo teggi suñu baaraam fi ñu ko tegoon démb tabaarakallaahu toppoon ngeen ñu ci kooraakoor bu saf-sap bi nga xamante ni jullit yi jëflante nañu ko ak yéefar yi duma leen duma yu leer nañ ñu daw wëqët digg bëccëg xeex bu metti boo xamante ni junniy soldaar yoo xamante ni juróom-ñaari téeméeri giléem lañu war yoo xamante ni ñoom lañu ak ñett ak lan ak ñetti téeméer rek lu topp ay fas wu nekk la ca nekk ci ngànnaay ak loo mën a dunde ma nga ca doo wàcc ay giléem yoo am doole ñëw ne dañuy faagagal lislaam jullit yi 313 képp lañu ñett téeméer ak fukk ak ñett ñaari fas lañu amoon ak juróom-ñaari fukki fas 70 chameaux kese lañu yor dox 60 kilomètres diggante Makka ak Badar wala diggante Madina ak Badar 60 kilomètres nga dox ko di noppalu soo ñëwee fekkoo fi ku lay toggal añ fekkoo fi ku lay may ndox mu sedd fekkoo fi kër gu sedd gooy noppaloo déegu xonq ci yi moo lay xaar fas yéene xaar sab noon bu la ëpp doole fuuf nga fas yéene ko affronter fas yéene jëflante ak moom nga xam ni kon jullit rek ay jàmbaar gis ngeen li ci xew lépp tënkal nañ leen ko ci démb tabaarakallaahu yéefare daw nañu jàpp nañ ci ñoom juróom-ñaar fukki nit rey nañ ci ñoom juróom-ñaar fukk ak ñeent dégg ngeen démb Abdullah ibn Rawaha ba mu mujjee ñëw moom fekk xare bi jeex te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko duggal ci biir xare bi koo fa fekk te deewagul nga jekkali ko boobaa di nga am yoolub ko xare Badar gis ngeen ne digganteem ak suuratu Taaha maa anzalnaa alayka al-Qur'aana litashqaa illaa tazkiratan liman yaxshaa la ko waraloon te Abdullah ibn Rawaha demoon jàng ko te yéefare te Abu Jahlin dóoroon ko dóor yu métti ba dëgg nopp yi déggoon ngeen dem Abu Jahlin pexe yi mu daan def ngir gàllankoor lislaam amul pexe bu mu fexewul ngir gàllankoor yu woote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mbokk yi pare nañ ci xeex bi jàpp nañu 70 prisonniers avant ñuy ñëw nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne nañu jël yéefar yi sànni leen ci benn teen foofu bala ñoo nëpp fii di jox nit ñi feebar ñu jël nag ñoom Abu Jahlin ñoom Utba saay yi ba ñoon lislaam ñépp sànni leen ci benn teen nag suul waaye avant ñuy suul yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw ba tiim leen dani yaa Abu Jahlin yaa Shaybatu yaa Utba hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan balaa wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan ana wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di tiim teen bi nag dani yow Shaybatu ibnu Rabi' Utbatu ibnu Rabi' Abu Jahlin kàngam yi bon yooyu yépp ku ne mu jaar saw tur ni leen ndax la leen yàlla digoon gis ngeen ko ndax la leen yàlla digoon fekk ngeen mu mel noona ñëw xam ngeen ko de tey de yéen a nga ca kambu safara ya
yéen nga ca fitna goo xamante ne moo ëpp gi ngeen nekkoon tey kenn du ci man dara yéen ñëpp day di ngeen torox yàlla ngi leen di duma yi métti ñu ne ko yaa rasulallah yow da ngay wax ak ñu dee ay néew ngay waxal mun leen dañoo mënta wax rek waaye ñu ngi may dégg tey da leer na naññ leer na leen naññ ni la ma leen doon wax tey dëgg na tey kay rëcc nañu aka boo demee ñu nga naan aka neexoon ñu mënoon dellu ba dëggal Muhammad sallallahu alayhi wasallam ànd ak moom ca wooteem ba ñu ngi koy wax waaye xay xaata rëcc wees na rëcc day fekk jëf wéy balaa aha kañ man day wajatu fekk naa maa wa'adanillah la ma yàlla digoon day jox na ma ko sama loxo mooy dina ma jox ci ñaari kuréel yi benn ma dajeeg njëgg mi nangu ko mbaa njëgg mi rëcc ma dajeeg waa Quraysh duma leen njëgg man rëcc na day na ma waa Quraysh day duma leen jërëjëf yàlla alhamdulillahi rabbil alamin la ma waxoon lépp defal nga ma ko alhamdulillahi rabbil alamin waaye jàpp nañu ñu baree bari Abdoulaye maanaam Abbas ibn Abdul Muttalib ci prisonnier la bokk te Abbas mii xam ngeen ni ba may nettali njëlbeenug lislaam bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggee ku ko dimbali te mu dajeeg waa Madina ca Aqaba doon signé accord yu ko mën a jëlee Màkka yóbbu ko Madina keroog Abbas mii moo jëloon kaddu ya ma waxoon dafa ni su fekkente ni da ngeen koy jële ci sunuy loxo te bu ngeen ko yóbboo foofu du ngeen ko protéger du ngeen ko aar na ngeen ko bàyyi ci ñun sunu mbokk la sunu deret la te mi ngi dund ci ñun na mu war a dunde ñu ngi koy aar it nag ndax sunu mbokk la mbokk alalu yàlla la dëgg la man mii gëmuma ko li muy woote bokkuma ci gëmuma ko waaye nag sama deret la su ngeen ko dul aar delloo leen ñu ko ñu yor ko suñu bopp ba fu ñu yàlla yemale suñu diggante ak moom keroog Saad ibnu Ubaada mooy jël kaddu ko ni ko bali damu wal hadmul hadmu waaw daañu ko aar deretam mooy sunu deret ku ko dal ci kawam daañu dal ci kawam ba ñu signé accord yooyu Abbas mii moo àndoon ak moom ndax mook bàyyi ma bokk bàyyi Abbas nag ànd na ak yéefar yi ñëw di xeex si l'islam di xeex si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam malgré parce que millier moo ko ci yóbbu ay frère am ñoo am combat mënul def lu ànd ak ñoom waaye ànd na ca malgré génne na alal ndam parce que ba ñuy génnee budget bu ñu mën a xeexee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak l'islam moom mi Abbas génne woon na ku ñu wax Nadr jàpp nañ ko ibnul Haris Uqbata ibnu Abi Mu'ayt jàpp nañu ko ñoom ñëpp jàpp nañ leen ba ñu mat 74 yoo xamante ne wala 70 yoo xamante ni dañ leen a jàpp yeew leen nag gur leen ñu jëm si Madinatul Munawwara bi ñu ñëwee ndeysaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónnee na Sayd ibnu Haris ne ko demal nga ni waa Medina yàlla dimbali na ñu ci xeex ba gañe nañu ko jàpp nañu ci ay jaam ñu ngi ñëw nañu sant yàlla te dal seen xel Abdullah ibnu Umm Maktum mi nga xamante ne moo doon silmaxa gi yàlla bàyyi woon foofa te muy yilimaan te doon jiite moom lañu ko wax mu yëgli ko ñépp ndeysaan Medina kontaan lool seen xol sedd guy ndeysaan teeru gi ñu ko teeru woon kere ba muy ñëw ji jóge Màkk teeru ko raw lañ ko teeru kere ba mu jógee Badar ndax victoire ak ndam góor ña demoon ñépp am succès am sac am titre bokk ci histoire ba abadan ña lankoon ñépp nekk ay défaillance nekk ci dëkk ba di yàq ak di influence nit ñi bàyyi leen ko rek gan goo xamante ne barki dee ma ñëw man daal gan gu yeewi bay moom man xaw ma tut nag Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul naafiq boo xamante ni mag la mag moo xamante ne dafa rafet te rafet egg ci kaw njool góor yu ñooñu ku ñu mënta ndax amul dóorkati martu yi ngay dégg ñépp benn nga am xam-xam wala nga am pouvoir mbaa nga bokk ci fu baax ñooñu ñiy tas dëkk bi ñépp foofu lañu bokk ndax da ngay jàpp ni influence bi ngay am ci nit ñi mooy fi nga bokk lañ lay xoole
sa maam lañ lay xoole wala say baay te fekk yow ku jubadi nga ku dëng nga loo def luy lislaam ŋàññ la loo wax lu lislaam ŋàññ la. Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul mii noonu la meloon bis nga bi ñu demee Badar dafa doon dugg ci biir kër yi waaye yéen jommiwu leen waaruwu leen gan gu yeewu bay de moom c'est que moom la tax mu doon yàq loolu moo doon ni moom ndax moom dañ ko waroon fal mu ne le roi de Yastrib lañ ko waroon fal mais bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam français teeru ba rëjëx ji ñëpp fàtte ko far folli ko sax faw looloo ko naqari waa lu ngeen wax ci man waa li ngeen bés ka ñu jàppaat bis bu ñu waxee rek gaa ni waa da nga ñuy may rek may ñu tuuti rek loolu moom kenn du ko forcer may ñu rek ba yi fi dal ndax dañoo am gan goo xam ne daal dañu koy ganale te moom la ñu gën a topp daal dégloolu rek loolu taxoon bi ñu demee Badar nag muy jaay ci suuf nag xamoon naa ko de seen gan gii porte malheur la de kii de bu ngeen ko moytuwulee baax na laay nouvelle ba ngeen di déggee fee dana nekk nouvelle ba naqari waa Quraysh si gi ma xam nga ay mbërëntaan lañu xeex rek la ñu man mu ngeen ñàkk fayda mu yóbbu seen doom yi li ma ci gën a naq nag mooy ay borom kër yu léng-léngaar sëq lépp ak sikkim ñàkk fayda topp koo xamante ne xamoo ko ab doxandéem dong la ci dëkk bi ba ne yaa ngi dem di xeexee baax na dox leen rek di ngeen ko rëccu de dox leen ak moom rek man de fi ne nii sama yoon du ci nekk yooyu daal la doon def ci influence moo tax bi yonent bi sal bi gañee yónnee Zayd ibnul Xaaris yëgle ko ni am nañoo ndam dafa ni c'est pas vrai mënut a nekk loolu mënut a nekk 313 personnes ci junniy nit loolu mënut a nekk waaw dugg na dëkk bi na man di jaaxale na ma kii di xam naa ne jibar la kii nag dëkk ba nag génn nag ndeysaan teeru yonent bi alayhi salaatu wasalaam kontaan lool Medina seen yaakaar gën a dëgër ñu nga koy teeru ci tala al badru alayna ndeysaan seen xol yëpp sedd góor ña demoon woon ñëpp réccu ñëpp na gën a engagé wu nag waaye bi lu ñëwee ci guddi gi ñu yeew nag jar-jar yi te mooy prisonniers yi bokk na ci Abbas mii moom ci ñuy yeew la bokk te bàyyi la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye dañ ko yeew bu dëgër takk bi dafa metti Abbas nag di wonk ci guddi gi wonk yi metti ndeysaan yonent bi alayhi salaam xoolu njureel bi daal koy jàpp nag mu jóg nag di doxantu noonu dégg Abbas di wonk rek wonk yi metti saxaabi bi nga xam ne moom moo montoon garde yam ci sang bi mu taxaw mu ne ko yaa Rasulullaah mbaa jàmm mu ne ko man kay jàmm sama baay bi di wonk rek moo tax mënu maa nelaw sama baay bi di wonk rek xam naa takk bee dëgër boo demee ndeysaan saxaabi ni ko kon baa ma yeewi ko mun ko déet bul ko yeewi de comme dañoo yeew ñëpp yeew ko rek booy yolomal takk bi itam yolomalal ñëpp seen takk na ñëpp yem nañu digg doomu bul ko defal benn privilège xoolal rek sang bi alayhi salaatu wasalaam sa baay bi nga xam ne mook sa baay bokk ndey ak baay ñu jàpp ko ci guerre bi nga yamale ko ak jaambur yàlla ba nga xamante nii da doon la xeex ngeen bokk noo leen traité loolu mooy l'islam dafa maandu de noonu la leen traité tabaarakallahu ba saxaabi yi bi dem yolamal takk yi ñoom ñëpp ñu mujj mën a noppalu nelaw waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam concerté wu na woo na waa Makka woo ma Medina woo muhaajiruna yépp laaj na Abu Bakrin Saddiq ni ko yow Abu Bakarin yaag Omar ak yéen mag ji saxaaba yi nga xam ne ni yéen ñoo bokk jógee Makka lan ngeen xalaat ci sunu prisonniers yi nu ngeen jàpp ne war nañ leen ko traité Abu Bakar moo jëkk a jóg daa ni ko yaa rasulallah ahluka wa qawmuka yow ndawal yàlla li bu leen rey say mbokk dong la ndax ñu ñëpp ay mbokki kes lañu fii ay jërbaate ki nijaay fi nekk
ay doomi baay rek lañu noo bokk mel na maam mi caay-caay fi nekk rek ak coxor ak réer waaye ñunu neen lañu ay bokki kes lañu man naa gisuma ni dañ leen war a rey mais man li ma gis mooy nañu leen laaj galak maanaam ñu wut alal ci ñoom prisonnier bu nekk li dara ci 20 000 jëm ko 30 000 ba ci 50 000 60 000 ca jooju jamono am na ñu ko man ñu laaj leen ko ñoom ñëpp bu ko defee loolu daan ci mën a jënd ay ngànnaay mën a préparer sunu bopp waajalaat sunu bopp pour ëllëg man daal loolu laa xalaat daal fe moo gën a digg doomu que ñu jëm nekk fii di jéem a xeex mbaa ñu jéem a indi leneen man daal li laa gis man. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko naam daal di gestu gis Omar ibnu Xattaab Omar ni ko yaa rasulallah qad axrajuuka wa kazzabuuka wa qaataluuka maa ara maa tara abu bakrin walakinni ara an tumakkinani fulaan qaribun li Omar fa adribu unuqahu wa tumakkina aliyun axiihi aqil fa yadribu unuqahu wa tumakkina Hamza axu Abbas fa yadribu unuqahu hatta yu'lama ahlu makka laysa fi qulubina mawaddatun lil mushrikin. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan laaj Omar ni ko loo xam ci lii Aboubacar wax ak yow sa gis-gisu bopp. Omar ne ko yaa rasulallahi man nag bokkuma ak Omar gis-gis waa Quraysh gii faw nga fudd seen nunara ba ñu talli ba ñu xam ni yow caaxaanoo yàlla la yónni xat axrajuuka wa kazzabuuka ñoo la génnee ginnaaw bañ la weddee fen loola ne yàlla yónni wu la di la tutuwaaye di la xeex néew ji doole yi la gëmoon ñépp genn wàll gi rey nañ leen ñii ñu sànk leen ñii ñu tëj leen ci kaso yi ba ñu dee wa qaataluuka ñu xeex ak yow ba nga génn mag man nag li ma gisoon mooy nga seet man ñi sama mbokk ci prison yi nga jox ma leen ma rey leen léegi ñu jeex tàkk nga seet mbokk Seydina Ali ku mel na Uqaylu wala Aqil nga jox ko Ali mi mu rey ko nga seet Abbas ibn Abdul Muttalib nga jox ko Hamzatu ibn Abdul Muttalib ñoom ñaar ñoo bokk benn baay mu rey ko hatta ya'lamu anna ahlu makka ba waa makka xam ne ñun ñii sunu xol yi lenn ci cofeel wala lenn ci masla nekkul ci ñun bëgguma seen dara soxluma seen lenn rey leen ba ñu jeex takk rek laa bëgg man daal lii laa gis waaye Ali moom waxul xam nga Ali dafa gis bi Omar di wax psychologiquement mu jàng yonent bi alayhi salaatu wasallam xam ni li Omar di wax arrangé wul yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye il faut mu bàyyi ko mu wax waaye gis nag xar kanamam jàng na ci daal ni bi Aboubacar di wax la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gënoon a lewetal par rapport bi Omar di wax moo tax mu ni daal dalu may wax bu fekkee daal li Omar wax rafet lu ngeen ko je suis partant yam ca ne ci yàlla waxul waaye gi Omar dafa ñàkk caaxaan waxul ci yéefar dara Omar moom tabarkalla moo tax am na ay pouvoir yu bari yoo xamante ni yàlla da ko ràngal moo tax yónni sax daa wax ni bu ma yàlla yónni Omar benn daa woon na wax itam ni mbedd ma Omar jaar une semaine seytaane du fa jaar daa wax ne ay alxaqu maa Omar xaysu kaana Omar a ngeeg dëgg fu mu mën a nekk Omar a ngeeg dëgg Omar kon ku dëggu la amul caaxaan wallahi waaye noonu la dëgg gis nga bi muy dugg ci lislaam
dafa fekk booba 39 personnes lañu ñoo duggum ci lislaam di làqatu ca gorot ya di julli ba mu dugg see ci lislaam def leen 40e ci leen wax ne xanaa ñu nekkuñ ci dëgg yonent bi ne ko kañ mu ne kon lu war na butu bi mu ne ko xanaa préparé wu rek mu ne ko nañ leen génn ca biti Abbas mu ne ko la bay mu ne ko féetal gauche ma féetal droite lu yëngu ma daaneel yow tam lu yëngu sa côté daaneel keroog bi Bilaal di noddu dana ko yéegal ca kaw nga noddu ñëpp noddu du Bilaal noddu gu fort te xumb ñëpp ni kër ni këpp ku ne tël rek gis Omar ni gaynde ngoog gaynde juuru na nii la lislaam mel Omar nii la mel nit ku baax di borom jikko dafa benn yéefar boo soxor bu bon bu yoroon ñaari mbaam tudde benn bi Omar tudde benn bi Abubakar saa wu xëy rek di door yet Omar tel ay Omar gën saay tel di door rek benn bis ñu laajte góor gi dafa feebar ñu mbaa jàmm ñu ne mbaam yi mu yoroon de benn ko ci wéq ci bopp góor gi xam ne dem àllaaxira yonent bi saa sam ni di naaj yàlla ne bu ñu ko contrôlé mbaam moom tudde Omar a koy wéq moom la de ñu dem laajte di ko xool ko ba gis ne mbaam moom tudde Omar moo ko wéq xam nga turandoo day am doole ci nit turandoo day am doole ci nit moo tax bala nga tudde sa doom na nga xool ki ngay tudde de waaw na nga xool ki ngay tudde sa doom bu wér macha allah war a gi noonu Omar nag moom am na gain de cause wax dëgg yàlla bi affaire bi amee am na ci ndam de mu ne ko danga may jox man samay mbokk ma rey leen nga jox Aqil mi nga xamante ne mook Ali ñoo bokk bàyyi mu rey ko Hamza nga jox ko Abbas mu rey ko ba ñu xam ne ñun dencaluñ leen benn cofeel dencaluñ benn mbëggeel bëgguma seen dara mu ngoog Ali nga noog waaye ci biir waa Lansaar muy waa Medina am na ku ñu wax Abdullah ibnu Rawah moom moo gën a jéggi dayoo ñu ne dafa nii nañu gas ay pax yu yaatu taal safara ba mu takk ba xonq ba wañax ñu def leen ci biir rey leen loolu daal laa yéene ci ñoom ndax ñii bu nu jekk woon lañ ñu na def moo gën a bon waaye xalaat yooyu yëpp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo dàq yooyu daal seen xalaat yu daal yeneen i xalaat la wax leen leneen bàyyi leen seen façon yooyu daal jël nag xalaatu Abubakarin moo gën a nite maanaam moo gën a logique waaw moom logique la Abubakar logique la wax waaye nag gis nga yàlla dina toll foo xam ne du dox ci logique waaw yàlla doxul ci logique mu ngoog mu ni nag léegi nag kenn ku ci nekk yéen waa Medina yéen la ñu jàpp ne kenn ku nekk yëkkati 4,000 boo yëkkatee 4,000 nga jot sa bopp ñu bàyyi la nga ñibbi su fekkente ne kilifa nga joxe 5,000 ñu bàyyi la nga ñibbi su fekkente nag amoo dërëm boo mën a jote sa bopp nee na te nga jàng ñu jox la fukki xale ci waa Medina nga jàngal leen alphabétisation ba ñu mën a lire bu ñu mënee lire ñu bàyyi la nga ñibbi noonu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon tërale ñu yor seen liste nag di bind diw doomi diw Medina 20,000 diw doomi diw Makka 30,000 diw doomi waa Quraysh nangam di rappel rek di jël seen liste di rappel ba ngoon jot ñu lem seen liste récupérer seen xaalis denc ndekete booba sunu borom subhanahu wa taala li ñuy def neexu ko daani Jibril demal ci sama ndaw la nga wax ak moom nag ndax wax jot na kat
lii mu def nii ànduma ci te waru ko woon def waaye nag comme xam naa ni pas-pas ak ngëm rekk lañu ko defee nañu ko bàyyi waaye bu ëllëgee bu mu ko dal jibril ne cëpp indi alquran daal ni maa kaana bismillahi rahmaani rahim maa kaana li nabiyin an yakuna lahu asra xatta yusxina fil ardi turiduna arada dunya wallahu yuridu al axira wallahu azizun hakim lawlaa kitaabun min allahi sabaqa la massakum fi ma axastum azabun azim fakulu mimma ganimtum xalalan tayiban wattaqullah inna allaha gafurun rahim sadaqallahu azim sunu boroom daal ni yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yónni wu ma la nag ngay def chiffre d'affaires déedéet ngay def chiffre d'affaires mbaa ngay def yoo xamante ni santuma la ko di jéem a wut loo dajale adduna ak di wuti ngànnaay ak di dajale xaalis déedéet santuma la loolu de wallaahu yàlla yuridul aaxira man alaaxira laa bëgg defaral nit ñi defar seen comportement jubbantil seen xol yi ba ñu dëgmal seen borom xol yàllaa ko moom moo mu xel a koy womat bakkan alalu iblis la na ngeen ko dominer wan ko ginnaaw tàggat leen ko xeex yii ngay xeex nag pour jële nit ñi ci toskore la médicament la boo leen di jox rek bu ñu demee ba gëm am pas-pas lu ñu liggéey dañ leen leew te daañu xam nuñ ko mën a yore fu nu jëmee itam daañu xam nuñ fay demee waaye yónniwu mën ngay def marketing wala ngay def chiffre d'affaires di dajale ay xaalis dëgg la xel ngeen doxe waaye lawlaa kitaabun minallaahi sabaqa bu du woon ak li ma xam ci yéen ci pas-pas ak ngëm ndax lu toll ne Badar ngeen xeex ko xeex bu rëy bii ak mbooloo ma na mu toll woon ngeen taxaw muñ yemale dund ak dee loolu rek doy na ma sëkk ma xam ne yéen nii li ngeen def ci pas-pas ngeen ko teg waaye ak ñàkk xam waaye bu doon loolu la massakum fii ma axastum azabun azim li ngeen jël dinaa leen ci mbugal mu mag dinaa leen ci won biddew bëccëg ba bu ëllëgee dootu leen ko dolli kon fa kulu mimma ghanimtum lekk leen ci li ma leen jox jël ngeen ci bitin yi giléem yéeg desitu dund yañ yoroon ak alal yañ yoroon ak yépp fa kulu lekk leen ci loolu xalaalan leew na leen doon doom tayiban te teey na yamu leen ci nag ngeen dem di def chiffre d'affaires di laaj xaalis di alamaan santuma leen loolu dër leen te nga déglu ma wattaqullah na ngeen ragal yàlla inna allaha yàlla gafuurun aji jéggalaa kon la rahim aji yërëmaa kon la laay ji dey def na mbir de ndekete kon Aboubacar ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahaaba yi ñépp tey juum nañu Omar moo am dëgg la Omar waxoon la ñu waroon def yàlla nee na ko la Omar waxoon ngeen waroon def rey leen ba ñu dee ba jeex takk rey leen loolu ngeen waroon def waaye war leen woon di téye ay alamaan gis nga kon diine du diiney sentiment diine du diiney na nga ko xamee ak na nga ko sentir ñu bare ngi juum ci diine xam nga boo doon waxtee ci wàllu miraas ñun la góor ñaar jigéen benn logiquement sa xel du nangu pourquoi ñaar pourquoi benn mais yàlla moo xam nu muy tërale ak nu muy doxale yàlla doxul ci suñu logique yi xel yi yow li sa xel attan dong ngay xalaat mais yàlla la jox xel limité la kon su ne defal lii te bul def lii am na lu mu la xamal am na lu mu la xamalul kon nag la nga xamul da nga ciy maandu voilà bari na tey lu l'islam di tëral xel bu xel ñëwee rek day yàq lu bari waaw day yàq lu bari moo tax am na foo xam ne doo laaj xalaat texte ngay indi su texte xasee ñëw rek kenn dootu laaj xiyaas kenn dootu laaj xalaat mu ngoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi aaya ji ñëwee dafa jooy Abubakar Sadiq daal di jooy ndeysaan ñoom ñépp jooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ñokket jóg jiitu mbooloo mi topp ko ñu dem kër Omar
ibnul Xattaab fekk mu tëdd mu nekk ci néegam ndeysaan daal di toog ndax moom ba mu leen waxee la mu leen wax rek daal di bu ngeen ko defee man lii laa gis su ngeen ko deful man lii laa gis daa toog jàpp njàmburam. sang bi ay salaam daal di ñëw nuyoo am xale bu ko ne sang bi de moo ñëw ànd ak ñoom Abubakar Sadiq Omar ne tëll jóg akolaat sang bi ay salaam xool ko ci biiri bët sang bi ni ko in kaada la yamassuna fi xilaaf ibni alxataab azabun azim xaw tuuti day wuute gi nu wuuteeg yow tuutee tee rek yàlla mbugal ñu ci mbugal mu tar moo xamante ni dootuñu ko nit li ji fenn sama borom nee na ñun danoo juum la nga waxoon lañu waroon a def waaye waruñu woon laaj xaalis laa ilaha illallah Omar jooy daanu tànk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jooy ndax bëggewu ko noonu ndax taalibe bu baax lu yey kilifaam waaye yàlla mooy joxe démocratie égalité ak yemuwaay suñu borom mooy joxe démocratie yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne yàlla da koy déey di nga xamal ay secret ak ay kumpa bi ñu tolloo ci jël décision boobu yàlla dafa ne ceel di ko seetaan xam nga wax naa la ci commencé avant ñu def corps à corps yonent bi alayhi salaatu wasalaam taxaw na ni Abu Jahlin fii lay dee Utba ibn Rabi'a fii lay dee ku ne mu joxañ la fa ngay dee takk drapeau jox Mus'ab ibn Umayr xam nga loolu yàlla xamal na ko te ni ko yéenee gañe xeex bi jox ko teraanga ju rëy ni ko tibbal suuf nga wesaare ko ci seen bët yi mu doon celemeer ak ay bomb ñoom ñëpp daañu daw danaa wax Jibril mu tiital leen xuuxal leen ñu daw waaye xoolal bi dara des lu may jël décision ci ñii nan lañ leen war a traité yàlla dafa toog di ko seetaan loolu lu ko waral xelum nit dafa daal di ñëw il faut nga jëfandikoo sa xel il faut nga xool nag logique boobu nag moo tax mu topp loolu moo tax yàlla nekk nag waruloo woon topp logique boobu lii Omar def moom ngeen war def mu mel ne foofu tam dinañ fa sant Omar di ñaax képp koo xam ne nii yaa ngi jege kilifa tekkiwul ni doo wax sa xalaat ci moom kilifa itam kenn du wax ak moom ci mbooloo mbaa tëjoo kilifa génn jël presse bi di wax déedéet kilifa da ngay nekk confidence am soo xalaatee dara del waxtaan ak moom te la ngay waxtaan ak moom doon nay secret waxuma la sax kilifa waaye ñun ñi dul kilifa sax su dee man saa wu ma diisoog yow bu subaa ma dégg ko ci mbedd mi bu yàggee dootuma diisoog yow jege kilifa dafa metti te dafa sori muy président de la république nag muy xalif généraux yi muy directeur DG muy ku mën a doon jege kilifa yombul neexul kenn rek laa ci mos a gis mu jege kilifa ñetti kilifa ba xëy jóge fi kenn néewul la mu wax wala la mu nettali mooy Bruno Diatta day doomu Sénégal la boo xamante ni modèle la woon ci wàllu jikko waaye modèle la woon tamit ci wàllu administration lu jara jàngale nag valeur yooyu nag doo dégg mukk ñu def ay documentaire wala ñu ci jéem a waxtaan déedéet kuy wax lu ñaaw rek la ñuy teg kuy xotti ko rek la ñëw gone yi bari amatuñu culture léegi télévision yi wolof yu leer sax dégguñu ko cax yu leer dégguñu ko wax daal moom wax daal ak kebatoo daal moom yomb na leen loolu nag du tax avancement am ci dara Omar ku am fit la ku am fulla la à tout moment day wax yonent bi la mu xalaat saa bu yonent bi sa sam tëralee dara mu am ci gis-gis day ñëw ne ko lii yàlla la ko wax wala yaa ko xalaat mu ne ko sama xalaatu bopp la mu ne kon am naa ci gis-gis teel woon defee nangam ak nangam ak nangam ndax nangam ak nangam ndax itam sooy wax kilifa itam da ngay argumenté boo argumenté nga mën a itam défendre li nga ko wax waaye kilifa itam doo ko wax joo xamante ni mënoo ko défendre Omar noonu la meloon radiyallahu taala anhu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jooy Abubakar daal di jooy daane ko tuuti yàlla mbugal ñu lu tuutee teere yàlla mbugal ñu ci wuute gi ñu wuute ak yow waaye mbokk yi am na beneen waay ku ñu wax As ibnu Rabia moom goro yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ndax moo takk Zeynabu As mi doomu Haala la Haalatu ak Xadijatu de ak Aminatu laa bëgg a wax ñoo bokk maanaam kon
doomu tàntam la takk maanaam Seynabu bi nga xam ne yonent sa Xadijatu moo ko jur aas bii aalatu moo ko jur mu mel ne kon aas doomu tàntam la takk yonent bi saa may ko gëmul lislaam bokkul ci diiney lislaam bi ñuy xeex Badar mu ñëw contre yonent bi taxaw ci langu yéefar yi di xeex waaw kay jàpp nañ ko nag ñu jàpp ko yeew ko mu dëgër takk ko indi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu mu ne waxee nii kenn ku ci nekk na nga fexe ba wut loo jotoo Zeynabu doomam jay nekk ca Makka te doon seeg Aas ibnu Rabi' mi daal di yónnee nag benn caq boo xam ne nii mi ngi ko donne woon ci yaayam Khadija te yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon denc Khadija jabaram jooju mu gërëm lool kontaan ci moom lool du ko fàtte mukk jabaram jooju Zeynabu dafa doon ci moom caq boo xamante ne bu riche la ñu lamas ko indi ko ci sang bi alayhi salaatu wasalaam ni ko sa doom jee di Zeynabu moo bëgg ñu jot jëkkëram Aas ibnu Rabi' yonent bi saa sam xool caq bi ndeysaan yaramam daw mu xam ni jabaram ji mu gërëm muy Xadija tey doomam moo ñëw tey ci di jot jëkkëram ci caq boo xamante moo xamoon na nu caq bi demee moo tax mu jëflanteeg moom nag jëflante bu rafet daal di koy mbaa yàlla ñu ko baal nañ la jéggal nañ la mu daal di dellu nag ginnaaw bi nag ci lañ dem nag jëliwaat Zeynabu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw weer ci la daan wooy nag dem yónnee nag délégation ñu dem jëlali ko Zeynabu indil ko ginnaaw bi ci la Aas ibnu Rabi' am tam jógee Màkka ñëw Madina tuub nag dugg ci diina ji am nañu suñu nekk daf ko mayaat am ñu ne mayaatu ko sëy ba la continué rek waaye li gën a wër ma mayaat nag ko mu ngoog ginnaaw bi mu amee weer mu ngoog Abbas ibnu Abdul Muttalib bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laajee som boobu dafa ni ko lii nga ma laaj de su ma la ko joxee di nga ma jële ci am yóbbu ma ci ñàkk kon dinaa ndóol ndax yoruma loolu dimbali ma nga wàññil ma ko ba mu gën a woyof Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko déet yow bi ngay ñëw wax nga ak sa soxna ni ko sama alal temps la su ma faatoo di nga jël nangam ak nangam léegi nag su ma fa faatuwul ma door a jël sama alal kon alal jooju nga xam ni toll na som sàngam nga bàyyi kook sa jabar alal jooju boo ci fayee galak di nga libre Abbas ni ko ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu annaka rasulullah maa ngi dëggal tey nangu ci sama xol ni yow yàlla la yónnee billaahi yàlla la yónnee lii de ba ma koy wax sama soxna fekke woo ko te gis na gëmuma ni nit ñëw na fi wax la ko kon yow yàlla la yónnee ci la Abbas tuube nag dugg ci diina ji tabaarakallah gëm na ni yàllaa ko yónni dugg na ci lislaam bi daal kon léegi ñaari baayam ngi ci biir muy Hamzatu ak Abbas dugg na ci diina ji Hamzatu mi ngi ci diina ji Abu Jahlin deena Abu Lahab deena kon ñeenti ñi bàyyam bokkaloon baay ñaar ñi ciy yéefar dee nañu ñaar ñi ciy julit ñu ngi ci diina ji muy Hamza ak Abbas ñoo Abdoulaye ñoo bokk Abdul Muttalib mu ngoog waaye mbokk yi xare bu am solo ngi nii muy guerre mondiale xeex boo xamante ne nii l'islam rek a tax ñu doon ko def muy première guerre mondiale ñu ngi ko amele woon ci fukki fan ak juróom-ñaar di ajjuma
ci weeru koor nga gis ni mbokk yi weeru koor ku ci woor te sañuloo dog benn bis entamé combat bu toll noonu entamé xeex bu toll noonu kon nga xam ne jullit rek moo am solo jullit rek kay dëgg l'islam rek kay dëgg ñu war cee copier nag jàngat sunu diine naka lañu mën a dunde ak sunu diine naka lañu mën a waxe ak sunu diine ak fan lañu war a mën a yóbbu sunu diine histoire yi soo gisee nettali gi baax du pour yéemu rek ak naan eskay waaye war nañ ci mën a jànge kenn ku ci nekk nooy mën a dolle sa pas-pas waaye nooy mën a dolle sa diine ak nooy gën a góorgóorloo boo xoolee parcours bii diggante gàddaay gi ak diggante xare badar bi nga xool amul benn bis bu fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam am noflaay waaye saxaaba yi mu fi àndal tam amul benn bis bu mu fi am noflaay guddeeg bëccëg ñoo ngi tuglu waaye guddeeg bëccëg ñoo ngi préparé wu bañ ku leen bett waaye itam ñoo ngi def seen xel ci ni tôt ou tard seen alal war nañ ko nangu tôt ou tard baatub lislaam war naa jóg ca kaw baatub lislaam adduna bi yépp war nañ ko dégg ci ay at yu néew sang bi nekk ku bari yërmande nekk ku baax wuuf ñépp yaatal ñépp tabarakallah am na benn sahabi yi boo xam ne moom Abu Wadaa moom lañ njëkk libéré waaye am na benn sahabi boo xam ne mbokkam dafa ñëw daal ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam sama baay laay jot si mu ni ko waaw mu ni ko waaye xamal ni maa ngi yar fas woo xamante ni hamburger lay lekk bu doon ci jamono maa ngi yar fas woo xamante ni pepp rek lay lekk ak dugub dama ko wudd du gis jant bi maa ngi koy tàggat guddi yow rek yaa tax ma jënd fas woowu maa ngi defar ay tumbaar ay fitt yoo xamante ni lu mu yàgg-yàgg yow maa yow daañu daje booy wax ne très attention xaw ma kañ la ak nan la waaye bis bu ñu dajee dina la wex xaat waaw nee nañu Umayyata ibnu Xalaf la mooy benn sahabi yi boo xamante ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam musa rey moom képp ci dundam kenn ko la musa rey mu ne ko bis bu ñu dajee Uhud dinaa la wan ni góor mooy bay bësi sama fas wi ci laay taxaw rey la ci yonent bi sallallahu ni ko man mii maa lay rey nag man mii maa lay rey waaye mbokk yi ci xeex bii am na jigéen ju doy waar jigéen ju diiñ yoo xamante ne ceddo international la te mooy Hind bintu Utba xam nga Utba mii moom lañ jëkkoon a rey ca mubaarasa ba kii moo ko rey Xaaris ñoom ñaar ñoo jamante woon te Hamza ak Ali ñëw jekkali ko Utba boomu foofu la deeyee Walid fa la dee te doomu Utba la Hind mi jabari Abi Sufyaan la waaye Utba mooy baayam mook Walid ñoo bokk baay kon baayam dee na ca xare boobu frère am dee na ca xare boobu bi information yi ñëwee nag Hind dafa doon jàpp kawar gi di xëcc di yuuxu di jooy moom jàpp na ni moom defet moom waruñu ko am ñoom moo xam ne rek moo war am defet affaire bi naqa di ko peeru naqar woo xamante nii ci la ñu préparé nag Abi Sufyaan yónnee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko li ngeen ñu def Badar rek naq di nanu waaye dañu bëggoon su at mi dellu see ñu daje Uhud bu ko defee ñu kooraa koor yonent bi sallallahu ni ko baax na yeneen dund fekke ba déwén ñu préparé ko nag Uhud nag mbokk yi mooy barab boobu ngeen di dem Makka bu ñu demee Médine bu ñu def kullu ziyaar mooy barab boobu ca montagne ya am na fa benn barab bu leer boo xamante nii dañu ko encercler def ko ay barrière miire ko presque miir bu gàtt bàyyi ay fenêtre nit ñi di xool soo xoolee di nga séen Hamza bàmmeelam fa mu tëdd
di nga xoolit Musab ibnu Umayr ak ñetti junni soldaar yoo xamante ni ñu nga fa wala boog juróom-ñaari téeméeri soldaar yoo xamante ni ñu ngi foofu. gis nga am na at moo xam ni dafa am lu ñu tuddee mbënd mooy taw bu bare ba sulli woon néew yi bi taw bi jeexee néew yi ñu suuloon foofu seen deret yi nga xamante ni moom lañ doon xaree Uhud ba léegi deret jam mi ngi yol ci seen yaram yi dara laalul ko yàquwul. ci la buur bi nag wax ni nañ leen gas foofu defaat leen mooy foofee ñu leen defar noonu nga xamante ne boo fa demee di nga seen Hamza fa mu nekk seen Musab ibnu Umayr ak mbooleem saxaabi yu ñoom ñëpp li leen gis foofu ñu nekk. kon su ko defee mbokk yi ñoo teg fii suñu baaram incha allah xare Badar comme dañu digge woon giiru Banu Qaynuqa ak Qurayda ak yooyu door dugg ci Uhud te koor gaa ngi jeex moo tax mu nañ ko commentaire bi ñu gàttal ko foofu teg suñu baaram ci xare Badar incha allah loolu lañ ci doon tënk bu subaak jàmm dina ñëw ak yéen nag ci diggante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yahud yi naka la def ak ñoom ak préparation xeex bii di Uhud naka la koy waajee ak naka lañ koy préparé ak waa Quraysh nu ñu ko nar a préparé incha allah ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp di leen ñaanal jàmm ko ñaanal seen njaboot seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye loon ci waxtaan wi Pape Ablaye Dieye moo nekkoon ci technique bi incha allah Oustaz Alioune Sall mi ngi nii ci tafsir bi jazakumullah xeyran Oustaz boo paree ñu jox Alaaji Mbàkke si la ci xamtu bu guddee incha allah minuit dinaa dellusiwaat ak yéen incha allah ci gunge koor asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.